mais nag man am na lu ma jaaxal. dama kontaan am fierté aussi comme kooku samay nawle ñoom montage journaliste yeeg mbëri yeeg arbitre yëpp a fi teew ma am contentement trop. kii Ouzin la tudd mu ngi dëkk mais ki ci gën a am solo Ouzin la tudd mais waa Fallou Ndiaye Jesner jëkk marché zinc maa ngi koy gërëm bu baax moom moom ci ah non drapeau bi suñu drapeau la drapeau lamb la donc ñun dañ ci am fierté lii marque de reconnaissance la pour toutes les composantes de la lutte tey nag ñun ñoo aye ñun suñu ayee ñëpp délégation bi nga gis le mbër nga si communicateur traditionnel gis si arbitre gis si journaliste donc ça veut dire que ni drapeau bi fu ñu ko waroon jox rek lañ ko war a jox donc c'est des valeurs yu xam ne tey ñu ngi koy am reconnaissance donc ñun dañuy am fierté pour ñu reconnaître Malick et ses qualités donc c'est toute la commission centrale des arbitres avec ses qualités qui est reconnue tey par le monde de la lutte on vous remercie. waaw mais sant rek ak kontaan bu baax ndax Malick suñ ko tuddee drapeau loolu dafa war wax dëgg yàlla kontaan nañ si bu baax a baax dañuy ñaan yàlla nag mu nekk ay 10e édition ndax Malick yaakaar naa exemple la si lamb ndax tey ji li mu def si lamb Sénégal yëpp gis nañ ko képp ku ko naw comportement nga ko nawee ak fulla ak fayda bëgg lu muy def moom nga ko nawee ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko cat daal jaajëf. waaw di kontaan ci Malick suñu confrère la parce que Malick tey dafa bokk ci lamb tey comme suuf la lu doo bëre kon tey Malick bu fekkee ne dafa ñëw ñu tuddee ko drapeau ñëpp dañ koy rafetlu ànd ceeg moom Malick nit ku baax la di ko ñaanal gudd fan rek. waaw sant yàlla bu baax rek am mbégte Malick moom buñ ko tuddee lamb bien vrai que du li mu nekk suñu frère waaye tey mel na ni képp kuy yëngu ci lamb yow lañ tuddee drapeau xale bu yaru la bu fonk métier boo xam ne liggéey na ci lamb lu tax ñu defal ko bés bii tey ñun ñi nga xam ne ay mbokkam lañ nag dañu kontaan man siin la ma fekk waaye dama forcé ñëw tey parce que moom moo jar loolu ñu ngi koy ñaanal franchement promoteur bi aussi ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal mu def ko ay drapeau yu bëree ñu di leen wax ne Malick ay mbokkam kontaan nañ ci moom xale bu baax la xale bu yaru la xale bu bokk joxe cër la te xale bu bëgg aussi métier bi muy def la yàlla na ko yàlla jàppale. non kontaan ci rek dama ci am vérité ba mënu maa wax quoi parce que Malick ñun tey teewal nañ bëri yëpp Malick tey ku ñëw rek ñëwal nga Malick quoi parce que Malick moom dafa def génération te daal sama xol dafa seetu quoi mënu maa wax quoi yaru tey gëm boppam xam la muy def mën ko professionnel waaye doon ku dal bu yaru Malick yàlla fi yàgg tëdd. bu Siteu lan ngay wax si drapeau Malick Ngom. waaw père kontaan si rek xam rek Malick Ngom moom nit ku baax la quoi. ma ne ko Malick Ngom moom nit ku baax la quoi. dañ koy ñaanal rek sargal bii ñu koy sargal ñu koy def rek at daal te parce que moom am na lu mu liggéey ci làmb am na lu mu liggéey ci làmb lu bëree bëri. instant moom yaa xam te naa bii di ñëwaat moom mu bëre drapeau quoi incha allah bàyyi naa ko sa loxo. drapeau Malick Ngom grand arbitre waaw drapeau sargal Malick Ngom arbitre international de lutte diggante Faye Birame ak Oli Gën waaw ma jël naa ko ndeysaan grand arbitre drapeau Malick Ngom diggante Oli Gën ak Faye Birame ngoog ndeysaan ci seelaan Malick Ngom topp Malick Ngom ba nee bi rafet na kontaan Dieng bu ko simbee damay ñëw jël ci ko d'accord amul problème ngay ñëw jël ci ko nee bi amul problème ci drapeau Malick Ngom waaw comme Malick Ngom mooy Malick Ngom international mooy arbitre bu bon ñu koy ñaanal daal ñu ko affaire bi ci waaw Malick Ngom la ñawal naxu la ba nee bi rafet na ndeysaan borom suuri la ñaar bi daay ko do ko ay borom Malick Ngom star sori la ko Malick c'est le promoteur star c'est le promoteur sama conseil tuddee na ma sama doom mbëri nit ku baax la jàmbaar la mérite
na lu ne foo ko gis ay bëñam ngay dëgg gis ñi koy ñaanal première édition bi yàlla dem ba nekk ay 20e édition yàlla na ko yàlla def boo TDR nag du ma ko fàtte Kandji production moo mel moom la moto la yëkkati jox ma ko moto taxal na ma ak taxi taxal na ma ak oto Kandji production la établissement Touba Darou Rahmane doo ko dégg del xool grand loolu du dara dinaa ko wax mu sponsor si la ma nga dee xool sponsor ba nga gis bu la bëre yaa ngay gis kaay jël ko gis nga yaa nga gis ne gis nga TDR benn bu la balaa bee mooy Moustapha Kandji mu jàppale ndaw gis nga Moustapha Kandji non kooku sama waay la waaw mooy Kandji production bu doon tëgg lamb ya jóge wul ci lamb mais ba léegi loo xam mi ngi ci biir lamb waaw borom wax tuuti jëf lu bari Oligan Fay Biram Fay Biram taalibe bu Fall Baral dafa boy Baral lan la waxoon jeex na tàkk dafa boy Baral bu rek tàkk nañu ko bëri ci jàmm bëri ko ci fulla bëri ko ci fayda te xam ne ki ñu tuddee bés bi am na jom am na fulla am na fayda bëgg na li muy def ay ca fay bi la taxawal fay bi la ay ca Oligan ay ca Pierre Malick Malick